man na émission bam jeex mais damay teunk rek mu gëna gaay mais bombardier day mag ci man day nijaay ci man day bay ci man taxaw na côté bëpp sama xamanté mom mu ngi jaaré ci bozoka waxna ko ci sank répétition la wat waye dafa am luñu gëna bolé man ak mom nek na ci écrit bi pendant 5 ans yo xamanté jigeewumako mais xamul won kiko ci mi andal kan la serigne ousmane seck bu tiana ba yalla yalla yeureum ko te yokki leram tay ji suma bombardier kené téyé tay gën ma japp ak cër bima am ci mom am ko ci mom am ko ci man grâce mom la mom serigne ousmane seck turundo dañu tok marc serigne ousmane ci salam ba moy ñaanal nema deg na da ngay and ak sama dom ji ñaan bombardier ba xam nga ni ma lañ ko tuddé manako wa señ bi dé lol di yegg nako munema ah da nga bëgg diggu ci lamb manako waaw man nga ma ngi yag na and ak mom sax ma ngi ci lamb ji munema xaarama jël sama téléphone wo ko mu xam ni yow rakam nga do jambour ci mom mu yëkke téléphone fixe am wo bo bombardier bombardier yafa na ni bu sétane émission bi dina xam ni man limay wax dëgg la mu wo ko téléphone né ko pap cissé momu di ci yow dé koku sarak la du jambour ci yow bëgg na loy def nga yego ci ak momit loy gëndit nga yego ci mom da nga téy ko bu baax ciofel gogou ak dinkane bobu bombardier seigne ousmane denk ko man mi wax deug ci yalla day rafet ba tay dara ñaaw ci ginnaw seigne ousmane wuté na waye nak ba légui ni tay la walu gënaay tay la seigne tay la bombardier gëna rafet la digënté bi ndax foko gis wax nga ko légui foko gis gis ma ah wax deug ci yalla ko seigne bi waxon rek lolay jëfé ba tay mu nek ko xamanteni wax deug ci yalla duma def dara lu mu yegul lepp lu may dugg suba ba ngonté ji suma ci waxtane sama yaay mu nañ mom la ci tek lolu yalla dogal sama digenté ak mom tamit mom mu samako man ma samako budé nakar la ci man bala kenn yek dina ko yek budé banex nonu luma am partagé ko man la luma am partagé ko mom kon yalla mom moñu bolé dañu ñaan rek yalla samal ni digenté bi ba lepp luñ ci bëgg rek é ñu am ko ci katunu yalla kaddu yi rafet na amna solo torop xam nga dadi bombardier mënu nek champion bu maga mak fi ci nguur ak fi ci senegal ndax mo fi jël roi des arènes ñaari yoon mënu ñu def émission ak yow mi ba paré te tudduñu ko ci wala ta lajuñu la ci mom dara suñ ko défé defuñu liñu wara def waaw ma for ci wéyu bay ñu né heure bo musa na ñak combat bo ñëwé bombardier dalay tim dila xass dila wax lu ko neex ba yow da ngay mujj yow di diko agalé ay joy wala dara est ce que lolu amna wala amul buma je bëggul défat bombardier bëggul yëmbu mbeur mu daanu motax mom bo daanu mom bu bëré jé mom ci bokkum mu daanu da ngay gis day joy une semaine da koy tejju day joy mënul xol nit ñi nitu kersal te bëggul défat waye nak yalla rek mom modul daanu waye nak ku gëm yalla la lool dina la ko wax pour ñaax la ni rek pour nga yokku jambar mais ci biir au fond da ngay xamné carrément lu am yalla la ndax doom adam tayji bu doom may bokkum ndam yaaka naan do bëré ji di daanu wala do wuti di ñak tayji bo soñon tayji bo wuti je da ngay am bo bëré je da ngay daan waye jalla jallalo yazal kamal koku rek mom modul daanu mais gëm gëm bo mom gëm nako bax mais dina la ñaax nak pour motiver la pour ëlëgé yow tayji bo don def ben nga def fuk ndax li top sa ginaaw lolu dalay ñaax rek mais du ciagne dalay xass pour xarab la waaw légui mba yeen yeen ngi programé xamné fiñ toll ni bombardier li nga fi déssé ci lamb ji bari wul est ce que bu génné kan mo mëna nek tédd filu écrit bi lolu yeen ngi koy bayyi xel wala waaw xala yaang fi parce que écrit bi tayji bo xolé xalé yi juddu ci ginaaw bari na ñom général boy ñom jaata ñom ñom boy ama balde xalé yaang fi ay xalé lañ mais ñi ngi marqué sen empreinte vraiment ñi ngi def sen résultat yu bax ñi ngi ñew nank nank top suñu ginaaw tay ji sama classe gi peut-être don responsable dina xaw tax tax sen lamb di xaw soxé touti parce que tamit xam nga bo yoré liggéey jambour yu bari mom mënato ko da lamb ku ne xamna ni dafa limu laaj mo beuri ya ngi deg yow n'est pas bi ngeen ñewé légui fekk leen ñi fekk wacce guma sax voilà yoy rek mo lay teunk des fois muy xawa met mais xalé yi ngi marqué seen empreinte te yaakar nañu inshallah dinañ war nañu mëna bok ci nga xamanteni ñoy téy drapeau mbour ak légui comme li ñu mayon ci waxtu danaska da fay bëgg jeex do bëgg nga sant gëreem say mbokk sant ñi nga wara sant ñep xam nañ ne borom xol bu rafet nga ma sha Allah ndax ñepp xam nañ ne Obama foko seen muy ñew ba ñi ngay ñëk seen muy rétane lolu bari jamm la ak am ak nit ñi jamm salam fo jaar
man damay and ak yow di dox ci mbéd mais fo jaar and ak Obama nuyo len di tardel Obama nuyo nga sant te gëreum say mbokk waaw man mom lool nga wax deug la nit nit ñi la yalla mom mo def ci xolu nit ñi kon dama koy santé yalla bu baax tay ji nit ñi buñ la bëggé peut-être da am luñu gis yow rek tay am no doon mel tay ji kën du la bëgg mais tay ji buñ ma bëggé tay ji ba ma fuma rombu tay ma jël sama temps ba ma sa and ak sama ben xarit ngañ ma ngi ko nuyo passage ñu and di dox di dem ni côté rond-point ñu bëgg def une heure de temps ci yoon bi ci digënté bu gatt mu ne ma yow qu'est-ce qu'il y a luy problème bi ba mëno wax rek assalamu alaykum ñu dem man nak amna ño xamantene mënu ma lay wax assalamu alaykum dem parce que dañ ma xam ta xamewuma ci xamuñuma ci lolu tay ji mënañ na jamono daf ma ndab rek ma bëgg leen ki romb non du non dama leen tam ñew di leen jox loxo di nuyonté ñom safanté ñu jamassanté laj leen mbokk yek wa kër ga yépp soko dem mais dool duma ko dagga dama koy continuer parce que tay mu ko dagga nañ gis net dama yek sama bop la nangam nang tawul demé non mais ginaaw lolu tam ñun ba lamay santé kenn yi lañ jëk santé yeen déplacement bi ngeen def yow Abo Ndiaye Sidi Bara wax deug ci Yalla dafa nek lu spécial lu noble parce que ngeen ñëk def sen émission ngeen na tayji bala ma jël kenn yow lay jël ba paré mais loolu ñu ñaan bay say wé loolu moy li ngeen def ni tayji jamay ñeen ñaanal rek émission bi ah Yalla na leen jik mu bok ci émission yi gëna mak yi Sénégal aduna di gëna sétane amin Yalla mën nako Yalla nañ ko Yalla defal sama barké mam haaw waaw waaw sama barké mam Yalla nañ ko Yalla defal benen bi ci téggu lima leen di waxat rek limay waxat rek moy moy geureum sama wajur bu jigen mom la fi dess ci ko souf sama wajur gor laquna dama ko ñaanal rek Yalla Yalla yeureum ko jéggal ko xaré ko aljana wajur bu jigen bi fi dess Yalla yagal ko fi mu yag taxaw njabot gi yag leni yir yag leni ouf ndax taxaway amna solo man sumay wax ci mom xol bi day sori mais nak na forcé tay ma wax parce que tamit ah wax deug ci Yalla judduñu rek am gatché ci mom ni gëreumat sama yaay boy parce que mën na ni wax ci mom tay ji ci ay njabotam sentu asaman la jarul bu xonté ku ne xajna ci ndax té ay bax baxam tay ji buñ koy wax ak mën na duñ fi jëgé ndax bëggul ñu xif bëggul ñu mar bëggul ñu raflé ki dip bañu wat nekké ay lire ba tay mën na ni taxaw nañu nepp ñu wara taxaw kon ñun ñoko déssé mais mom déssé lañu nitun dara kon dañuy ñaan Yalla katan nañu tay ji bala ba heure bi dewen mën ko jox biem mu dem Makka ziyara ji Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama mag yi ci kër gi liko dagalé ci taw bi tulé jeng ci Dakar ñom antak jaara cheikh yi ñom ndey dabo fas sen sama rakki ñom ndey sen ndey si ntene bu sisé ñom tiaba sama jarbaat ñom nogay ñom ñep khadim bayuma kenn ak sa nak sama soxna tamit mo koy gëreum bu baax nak kuma jappalé la war vraiment ken xamul luma ñak ken xamul luma am taxaw nu côté bu ne mok ay mbokam yépp dama leen gëreum di leen sante di gëreum sama dekk ndo ñépp di gëreum nak wa tarixa bi di gëreum wa groupe DJ Tafa groupe WhatsApp di gëreum wa mbour mbolo yaay deg di gëreum suma groupe famille groupe Serigne Pakala mang koy gëreum di ñafa nek ñëpp di ñaanal sama papa Serigne Pakala Yalla yagal ko fi di gëreum suñu groupe ñoo bokku mam mang leen ni gëreum di leen jaar 100% dox mbokk parlons d'amour ñëpp mang leen ni gëreum waye xam nga Obama ginaaw ge yaatu waye nak ma bërel niyo ak gëreum ak tiant sama patron bugul sax ma tuddu teureum muy Cheikh Sambu kuma jappalé la kuma taxawul la kuma yir la tay ji ba fuma genn ñuma xol ma respecté ma Yalla ak mom la da mo mësa déggu Seigne Mansour mu né bo gëreumul nit do gëreum kenn nit nak bu la défalé téranga yoon la nak boy gëreum nga tuddu ko gëreum ko Cheikh Sambu défal na ma téranga limu déssé Yalla na barkel amin ak soxnam soxna anta awa ba ñaaral bi yépp baax waye nak ragal fiita day xañu wërsek soxna anta sama xarit la sama tipo la dafa yag di gëreum wa kër bakari sama village di gëreum wa usine ba sambul trans ice di gëreum wa plaie campement ñepp ma ngi leen di déggé amna solo waaw man nak bayuma kenn yeen na ngeen la yeen lañ def gëreum yeen seen déplacement amna solo manako amul solo waaw bi leen ñaanal émission bi yalla na bok ci émission yi gëna neex seen émission amin ya rabbal alamin fekk production a émission lamb ji
andi ci ak Abo Ndjay ak sama doomu ndey Sidi Bara yalla ci ay télé télé juddu amin ya rabbal alamin amin limay ñaan duy tiaxan de du dañ nga dekk ni ko rek mu neex rek de mais sama xol la ko tubbe yalla yalla nangul ñaan yalla yalla nangul len amin yokul len xewal amin dol len sutura laq len fa yaq egul ci daraaje yonenti bi sallallahu alayhi wasallam amin yalla man waccay magal gi nak bëgg na def safar man talibé serigne babakar la dinañ fi ñew ci safar gi inshallah waye inshallah na len éviter ci safar gi man defar len ay berne ndax señ bi mo ne nañ def berne dina berne ci kër gi éviter len yeen ñep dina ñew ci katunu yalla ñep tew yalla yalla doli jamm amin amin yalla yalla doli jamm yalla corona bi jeex ba activité yep démarrer bañ faté ko nekat ci lenen yalla mën nako yalla nako yalla def ci barki yonandi waaw émission bi amna solo machallah champion bi genn na li nekkon ci mom yep léral nako fuñ toll ni wa mbour ñep ñi xamul won obo ak ñiko faté won ak ñiko gëjona gis ñep machallah fiñ toll ni lerna mbir mi amna solo munuñu fe ñew ba ñibi tamit te geeruy muñu nogay la lion borom emission bi mom tamit emission lamb ji bu mag bi emission bu mag bi hein anamu sama xarit bi nogay hein munuma la yow mom mention spéciale yalla na la yalla defal jamm nogay yaak maire beek wa keur gi yep yalla na len ya defal jamm ñi ngi won tay fi ci obama ci emission bu mag bi ñukay wax emission lamb ji ak sec production